aja gars yi ñu ngi leen di encore une fois bu baax a baax je crois que li ci gën a bëri ci proposition yi bokk na ci inscription yi nga xamante ni mooy primo votant yi ak en tout cas li nga xamante mooy révision exceptionnelle bu ñuy def ci liste électorale yi gis naa ko ci gis naa aussi mbiru Sonko silence am et tout mais bu ñuy commencé rek mën nañ commencé ci inscription yooyu parce que yaakaar naa ni inscription moom moo ëpp solo parce que inscription yooyu mooy tax ba yow nga am sañ-sañu mën a exprimer li nga xamante ne mooy sa kàddu nga mën a joxe sa kàddu bi su élection yi te li tax mu am solo mooy que citoyen sénégalais bu ne am na sañ-sañu bu ñu nuwee dañuy tànn njiitum réew mun ñëw taxaw ni man aussi damay bokk si ñi ma tànn damay bokk si ñi tànn te loolu dafay tax ba ëllëg nga mën a am légitimité par exemple bu ñu falee benn président nga dem ba ci biir mu en tout cas def li nga xamante ni wute na ak li mu digge woon nga ñëw taxawaat ni ko président de yow fi nga nekk man maa la fa teg parce que man sama carte bokkoon na si ñi nga xamante ni ñoo la fal président bi li nga digg woon ak ñun ak li nga xamante moom nga nekk di def nii wute nañ loolu boo ko waxee rek ñooy dem ci urne yi dem ci bañ gàcce yi bu ñu fa demee ñu tànn tegal leen ay bulletins yooyu ñoom ñooy choisir en fonction de proposition bi nga xamante ni moo leen gën a convenir moo leen gën a convaincre alors donc loolu dafa am solo te malheureusement dafay voilà da ngay dégg Sénégal fii ay yenn kàddu yoo xamante ni da ngay comprendre que ni soit de deux choses l'une dañ comprendrewul lan mooy élection te pour élection mën a am mais nit ñi am nañu si dee parce que démocratie ak république nekkul loo xamante ni moo yàgg am ci àdduna par exemple bu ñu jëlee suñu cas ñun en Afrique dund nañ li nga xamante ni mooy traite négrière maanaam dañ doon jël suñu ay maam di jël di jaay jaam ba ñu paree ci loolu ñu dund li nga xamante ni mooy colonisation avant ñi am li nga xamante ni mooy état du Sénégal donc boo jaaree ci traite négrière ñu doon jaay say maam nga jaar ci colonisation ñu la doon noot di la def du n'importe quoi di la bundu xatal sa biir réew nga dem ba moom sa bopp boobu nag da nga koy fësal ba ñëpp xam ne que ñii ñoom moom seen bopp nooy koy fësale bu élection jotee nga ñëw dem ci bañ gàcce bi ànd ak ñi nga war a àndal bu nekkee say famille ak yeneen ak yeneen ngeen dem doxantu ba fi nga xamante ne moom ngeen wax voté ngeen voté ci ki nga xamante ne ngeen dénk ko ki nga xamante ne moom ngeen yaakaar wala moom ngeen ëpp si moom yaakaar loolu tey malheureusement nag Sénégal rek ngay dégg c'est certains discours parce que dina am ñoo xamante ni sama classe yi toog naan non élection moom jarul ta voté parce que politiciens ñoom ñëpp a yem way élection yi da ngay perdre sa temps xamu la nag loolu genre débat yooyu mënoo ko xalaat ci réew bu développé réew yu développé yi nga xamante ni sax yenn débat nañu am doo mës a dégg nit ñi di am yenn réflexion yi parce que dépassé nañ loolu mais malheureusement ici au Sénégal bu ñu bëggee décourager nit ñi dañ leen di gëmloo ko ñoom ñëpp a yem alors que wolof dafay naan bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen i cër donc ñëpp mënuñu yem te ku la wax ñëpp a yem dañuy wax lu leen neex 4 présidents nañ fi am Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey nekk état nekk république ba tey 4 présidents Senghor la Abdou Diouf la Abdoulaye Wade la Macky Sall la 4 présidents ci quoi ci 17 millions de personnes du dara. Donc à supposer que ñu amoon sax 100 présidents yëpp ñëw trahir ñu warut a tax tey jii ñu am ay conclusions dinaan ñoom ñëpp ñoo yam loolu ay waxi caaxaan la 4 présidents ci plus de 17 millions d'habitants yaakaar naa ni loolu kenn mënu ko sax comparer parce que nekkul loo xamante ni lu ñu mën a comparer donc pour dire que ni il faut que ñun ñu réconcilier wu ak li nga xamante mooy politique mais malheureusement dem na ba léegi politique dañ ko bëgg jël da ngay dégg sax ci débat yi ñu naan way nañ waxtaani économie ba noppi doogay dugg ci politique parce que jël nañu politique teg ko à côté jël ko bëgg ko def benn science boo xamante ni bu à part la maanaam politique léegi bu ñu koy wax rek ñoom li ñu si bëgg jublu mooy politique politicienne mooy ay xalab ay waxu caaxaan ay wax yoo xamante ni waxu daanu sare la parce que wax yoo xamante amul benn njëriñ alors que politique bu ñu koy wax mooy li nga xamante ni mooy fexe ba jëmale réew ci kanam loolu kase la te am na économie am na social am na sport am na leneen léegi nag dem nañu ba gëmloo sénégalais que ni politique mooy mbirum politique politicienne mooy diw nekkoon na fii jóge fii dem fële diw def na lii wala diw def na leneen loolu nag du politique loolu mooy li gën a bon li gën a ñaaw ci politique donc bu loolu tax ba ñiy wëlbatiku di naan politique baax na wala politique bon politique bu baaxul ñun wax dañ ko mën a baaxal parce que encore une fois il est question de nous am na benn mouvement bu amoon États-Unis mooy ci ay seen affaire banque yooyu je crois que ñoom seen slogan moo nekkoon 93% wala 90% daal c'est-à-dire pour dire que ni ñoom askan bi il représente la grande majorité de la population donc
Sénégal aussi war nañu mën a xam ni que bu ñu nekkee 100% ñi nga xamante ni ñooy def politique politicienne représenté wu ñu sax 1% de la population donc est-ce que dañuy war a bàyyi cette minorité infime minorité ñëw di ñu imposer li nga xamante ni moom mooy seen vision je crois que non li ñu war a def mooy ñun que ñu réconcilier ak li nga xamante ni mooy politique comment faire nag pour réconcilier ak la politique mooy que déjà ñuy sensibiliser ndaw yi nga xamante ni dañ leen gëmloo que ni politique amul solo ñu xamal ko solo politique boobu ngay wax moo tax ba tey ay nit di dee ci l'hôpital parce que yow yaa dem ba découragé yow yaa dem ba ci li nga xamante ne mooy gestion wu cité bi yaa dem ba ci li nga xamante ne mooy ni ñuy gérer suñu bokk moomeel yow yaa ci génne sa loxo ba Pape Makhtar bi nga xamante ne moom nañu dénk encore une fois dénk Pape Makhtar di def lu ko neex parce que jàpp na ni droit de regard bi nga xamante ni yow citoyen yi waroon nga ko am yow yaa ko mujj bàyyi parce que da nga jàpp ni que li muy def nii bu ko neexee def ko parce que politique la bu ñu sensibiliser nit ñi ba ñu xam ni que carrément que ni mii Macky Sall di Abdoulaye Wade di Léopold Sédar Senghor wala Abdou Diouf ñoom ñëpp dañuy ñëw ñu dénk leen li nga xamante ne mooy réew mi bañ leen ko dénkuñu leen ko seen tayif bakkan c'est-à-dire ñëwuñu taxaw ni man je suis un saint man dama yore xam-xam man dama yore damay def ay miracle man dama am alal dénk leen ma seen réew non amul kenn ku ci wax lool ñoom ñëpp ku ci ñëw da ngay naan man de programme bii laa yor soumettre naa leen que yéen sénégalais yi programme bi dinaa fexe ba Sénégal ndóol dina fi wàññi dinaa fexe ba Sénégal jëm kanam dinaa fexe ba li nga xamante ni mooy koom-koom Sénégal mu nekk ci koom-koom yi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci àdduna dinaa fexe ba xale yi bu ñu juddoo ñu mën a jàngi l'école wuti ay lijaasa am lijaasa mais bu ñu paree ci loolu dañ mën a prétendre ci avenir bu meilleur entre autres yooyu mooy promesse yi nga xamante ni ñoom politiciens yi dañu koy dig bu ñuy dem ci ay élections donc kooku ñëw dig la loolu am nga aussi sañ-sañ yow boo ko gëmee ba votel ko am nga aussi sañ-sañ en retour ñëw ni ko sëñ bi de yaa ñu fi digoon lii ci li ñuy digoon de gisuñu si lii ak gis nañ si lii loolu kese en fait dañuy demander que ñi nga xamante ni ñooy jël ay engagement ñu respecter seeni engagement te demandé wuñu leneen te loolu nag lan moo la koy permettre mooy que nga nekk citoyen te pour nga nekk citoyen il ne suffit pas que nga yore benn carte d'identité nationale il faut nga yore li nga xamante ne mooy sa carte électeur bien que léegi ci même carte bi la ñuy def yooyu yëpp mais il faut nga yore sa carte électeur boobu nag moom mooy tax ba yow sa citoyenneté di nga ko mën a exprimer bu ñuy ñëwee élection am na mi législative di présidentielle di municipal élection bu mënti am yow di nga mën a am sañ-sañ dem joxe sa kàddu dénk ko kenn koo xamante ni da nga am ci moom yaakaar donc je crois que ni loolu dafa nekk lu important il faut que nit ñi ñu si gën di wéy di sensibiliser maa ngi gis ci réseaux sociaux yi ñu ngi sensibiliser bu baax a baax xale yi nga xamante ni 2024 25 février 2024 dina fekk ñu am 18 ans te amaguñu carte d'identité carte électeur ñu ngi leen di sensibiliser di leen encourager pour ñu dem wuti ji seen carte yooyu mais là aussi il faut ñu comprendre que État du Sénégal à travers Macky Sall ak son gouvernement wala en tout cas ñu koy soutenir dafa mel ni ñoom dañu teel a def ay aveu de taille parce que bu ñu ñëwee par exemple que xale yi dañ leen di décourager pour ñu bañ a am carte électeur loolu en fait aveu la mooy ça veut dire que ni ñoom reconnaître nañu que ni xale yi ànduñu ak ñoom et man bu ma nekkoon seen place li may jéem a résoudre question bi mooy lan moo tax ba xale yi nga xamante ni ñi ngi doogay en tout cas dugg ci li nga xamante ni moom mooy àdduna dëggantaan parce que xale boo commencé am âge de majorité si ngay mën a dugg ci àdduna si ngay commencé xam la mooy jafe-jafe si ngay commencé gën a conscient ci sa avenir parce que yaa ngi gis que paa bi sonn na mère bi sonn na wax nga ko mën a wutu si ngay commencé di poser wu ay questions yoo xamante ni si sa existence la mën nañ ko jàppee question existentielle alors xale yooyu lan moo tax gisuñu seen bopp ci politique gu président Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar ba bu élection amoon xale yooyu bu ñu amoon possibilité vote dem voté ji ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko wala kenn ci opposition question boobu noonu yaakaar naa ni ñoom ñi nga xamante ni ñooy défendre Macky Sall moom nañu waroon jéem a résoudre mais pas que ñiy fexe di naan dañuy lu mu tudd dañuy fexe ba xale yi du ñu mën a dem dañ leen décourager quoi du ñu mën a bokk ci li nga xamante ni mooy jogante yooyu te xale yi aussi lu mu jaral ñiy jug pour décourager leen ñoom war na leen jaral 2 fois plus parce que ñoom ëllëg ñoom ñoo yore avenir u Sénégal te ëllëg décision yi ñuy jël tey ak yi ñu war a jël 2024 par force dafay am répercussion ci seeni ay avenir
loolu na ko xale yi xamal seen bopp. ñoom ñi ngi toll si jàng le plus souvent ñi ngi nekk ci ay première terminale bu ñu amee seen baccalauréat ba bu ñu dof-dofloo ba teg fi njiit bu baaxul dinañ ëllëg génn am seen lijaasa yooyu duñu leen permettre ñu mën a liggéey parce que tout simplement dañuy def mauvais choix dem choisir Pape Makhtar Diallo bi nga xamante ne sàcc la luubalkat la def ko li nga xamante ni mooy président de la République wala tout simplement parce que xale yi jàppoon nañu ni politique la yëfu politique la ki yeneen ak yeneen ñoom amuñu temps wu dem di naan dañuy dem ci ay élection ñu fal benn Pape Makhtar boobu am politique yoo xamante ni politique yu bon la ba xale yi bu ñu màggee du ñu mën a am liggéey jamono jii ñuy wax ñu ngi lay xamal ni entre 200 et 400 000 waxuma la 20 000 wala 30 000 200 et 400 000 ñooy arrivé sur le marché de l'emploi chaque année chiffre officiel la ñoom ñooy toog assemblée nationale li ñu ko wax entre 200 et 400 000 ñoom ñooy arrivé sur le marché de l'emploi maanaam chaque année dina am presque 400 000 personnes yoo xamante ni am nañu lijaasa def nañ formation ba noppi ñëw ci marché de l'emploi di demander li nga xamante ni mooy que ñu jox leen ay responsabilités ñu liggéey jamono jii laa wax imaginer leen fii léegi 5 ans nan lay mel dinañ dépasser 200 voire 400 000 di dem ci ay 500 000 voire 1 million ñu war a ñëw ci marché de l'emploi waaye léegi bu ñu ñëwee ci marché de l'emploi ñu ñëw par exemple fekk ni usine amu fi parce que tout simplement mauvaise politique moom moo fi am ki ñu jiite nekkul di jéem a fexe nu mu saafara li nga xamante ne mooy jafe-jafe askan wi mais moom daf fi nekkal boppam kon boobaa yow mii sa jàng bi nga nekk di jàng mën nga jàpp ni du la jëriñ dara bu ñu ñëwee tey par exemple ci 1 million yooyu wala 500 000 yi nga xamante dañuy ñëw ci marché de l'emploi jàng nañu ba noppi am nañu seen lijaasa mënuñu liggéey fenn parce que amuñu alternative mais non seulement amuñu alternative mais ressources yi nga xamante ni taxoon na yaakaar juddu woon ñii wax pétrole ñii wax gaz ak yeneen ak yeneen ñu dégg ñu ni ressources yooyu de parce que am na benn homme politique boo xamante ne fal nañ ko te il n'a pas été patriote te musta nekk patriote te doxalinu patriote kooku jël na suñu ressource mu jël ko mayee ko wala mu sànni ko wala mu def ko nen noo xamante ni tey jii xale yi nga xamante ne dañu war a yegg ci marché de l'emploi mu ngi ci bénéficier mais yow moom avant ngay mere kenn merel sa bopp parce que avant ngay naan politicien bi dem moom moo ñu nax yow pose-toi les bonnes questions est-ce que ba ma amee possibilité mën a tànn njiitum réew dem naa bokk ci ñi tànn njiitum réew est-ce que ba ma amee possibilité mën a bindu ji dem naa bindu ji ci li nga xamante ne moom mooy tax ba ëllëg ma mën a bokk ci élection donc je crois que ni il faut ñu génne ci suñu conscience li nga xamante ne mooy victimisation il faut ñu génne ko ñu comprendre que ni ñun duñu victime mu kenn mën nañ ñu tromper nag parce que ku ñu dul tromper amul ci àdduna mais duñu victime kenn il faut que ñu refuser di penser en victime des politiques victime de celui-ci de celle-là loolu nañ ko teg fële ñun nañu xam ni que ñun ñoo am suñu pouvoir te pouvoir boobu noonu mooy li nga xamante ne mooy suñuy carte électeur xam nga bu nekkoon jamono yoo xamante ni dañuy organiser ay affaire de lu mu tudd dem ci àll ba ñu ni ku jàpp gaynde gi yaay doon président bi wala ñu ni dañuy reyante ku gën a ku gën a doon grillé nga doon président boobaa mën nañu ni suñu responsabilité neewuñu si parce que boo amul doole mënoo dem di def yenn épreuve yi ba naan da ngay doon président mais dañu ni képp ku nga xamante ni am na dañu fixé li nga xamante ni moom mooy condition yi pour doon candidat ñu ni condition yi képp ku ko remplir war nga mën a doon candidat bu doonee candidat nag da ngay ñëw ci sénégalais yi nga ni leen man sénégalais yi de lii laa leen di proposer sénégalais yi xool ci proposition yi am yépp ban mooy proposition bi gën maanaam boo xamante ni non seulement ñoom dinañ ci gis seen bopp mais ëllëg seeni njaboot dinañ ci gis seen bopp donc sénégalais yooyu nag bu ñu toogee seen kër di naan non élection yi amul solo wala président bi dañ koy fal mu trahir ñoom yooyu mais loolu c'est dangereux ëllëg boo demee hôpital nga bëgg prise en charge mënoo ko am parce que tout simplement xaalis bi ñu waroon dugal ci l'hôpital ba xaalis boobu jël nañ ko jëndee ko oto pour njabootu président bi wala ñii ànd ak président bi mais toogal nga jooya bul jiñ kenn parce que ba nga waree jël def choix defoo choix soit da nga absteniru te boo absteniroo da nga def choix bañ a def choix soit aussi da nga toog wala da nga def choix boo xamante ne nekkul choix bu baax
donc je crois que ni vraiment 2024 dafa nekk loo xamante ni lu tournant bu décisif la te Sénégal ñëpp ñu ngi koy xaar comme nous 2000 nekkoon benn tournant bu décisif parce que 2000 bu ñu seetlu bokkoon na ci Abdou Diouf li mu ñu doon dig que ni 2000 Sénégal dina mel ni Paris parce que xamoon na ni 2000 boobu noonu lenn moo mënoon am moom Abdou Diouf bu nekkaatoon président 2000 mooy buur lay doon Sénégal code royaume ngay dégg Sénégal Abdoulaye Wade ñëw Sénégal yi ànd ak moom décembre la ñëw taxaw doogaay fësal li nga xamante mooy candidature ba mu ñëwee taxaw ci diggante décembre ak février Sénégalais yi ba ñu waree def choix dañ def choix bu judicieux def choix bu opportun def choix boo xamante ni non seulement dañ si jël en compte ñoom li nga xamante ne moo nekkoon seen aspiration mais sóoraale woon nañu ñun suñu avenir Abdoulaye Wade ñëw na def na li muy def am na lu mu réussir am na lu mu échoué ba mu demee na ba naan dafay jéem a continuer dépasser li dénkaane bi fu mu yemoon mais sénégalais dañ ñëw taxaw ni ko hey sëñ bi lii nga yor nii yoroo ko parce que yow yaa ko moom dañ la ko dénkoon te bañ la koy dénk ci ay carte électeur nañ la ko dénkoon dañ koy récupérer waat ci ay carte électeur Abdoulaye Wade dem élection ñu gagné ko bien que am na ay contestation ak yeneen sénégalais yi nii hey du contestation mooy régler mbir mi élection yi carte électeur yi nga xamante ni moom nañ joxoon Abdoulaye Wade carte électeur yooyu nañuy rocc jox ko keneen si nañ ko joxee Macky Sall mii Macky Sall aussi ñëw na def premier mandat commencé def ay réalisation baax na ak bon na sénégalais yi apprécié gis nañu ni war na mën a am second mandat mais sénégalais yi dénk ko parce que aussi amul fenn fu ñu bind que ni boo amee premier mandat da ngay am second mandat amul sa bilan moom mooy tax ba nga am second mandat moom peut-être am na yaakaar boo xamante ni nit ñi continuer woon nañ di ko am ci moom ba dénkaat ko li nga xamante ni moom mooy réew mi mais dénkaane na dafa am app bi 2024 la léegi kan nañu war a tànnaat 2024 pour dénk ko li nga xamante ni suñu réew te bi yoon na li ñuy dénkaane dafa am valeur xam nga tey jii nga jël pochette boo xamante ni 2000 francs moo ci nekk mën nga ko dénk sax aji meegaan mais toog fee maanaam aji meng mais toog fee mën naa ko dénk bu nekkee pochette bi 2000 francs moo ci nekk mais du ma yoree sacoche boo xamante ni 10 millions moo ci ne montre or ak diamant mooy jëm xool premier venu di ko dénk balaa ma koy dénk ni dinaa ko saytu bu baax a baax dinaa ni kii bu ma ko dénkee sama alal ji baa du dem ak moom loolu moo war a doon tey jii position wu sénégalais réew mi ñu doon dénkaane ay jamono réew moomu découvrir ñu si woon alal bu toll nii kenn gisu si woon pétrole bu toll nii kenn gisu si woon gaz bu toll nii kenn gisu si woon opportunité yi tey jii présenté wu donc tey suñu responsabilité la ñun ñu xool kan nañ koy dénk parce que booy dénkaane bi yoon dénkaane woo réew kase de da nga dénkaane réew ak ay richesse te richesse yooyu war nga ko mën a dénk koo xamante ni dina lu ko sàmmal ba bis buñ koy exploité ñun daañ ci gis suñu bopp mais génération future daañ ci gis seen bopp parce que richesse yi ñuy découvrir aussi ci réew mi appartenir ñun kase ñun suñu génération dafay dem am na yeneen génération yoo xamante ne dañu war a ñëw te bu ñu ñëwee aussi war nañu mën a jël seen wàll ci richesse bi mais loolu yëpp nag li koy permettre lii tax ba loolu yëpp mën a nekk lu possible mooy que dénkaane bi ñu xool kan nañ koy dénk ñu xool ki ñuy dénk nëgam ku jub la nëgam kii buñ ko dénkee suñu alal dinañ ko sàmmal mais nëgam kii biy dénkaane sax suñu alal moom aussi dina défendre au mieux suñu ay intérêt nëgam buñ ko dénkee xale yi ëllëg daañu am liggéey hôpital yi daañu am prise en charge ak yeneen ci réew mi ba li ñuy wax sax ci disparité yi ñuy wax sax ci développement à 2 vitesses que nga dem ci région de Diourbel doo fekk benn infrastructure boo xamante ni digne de ce nom la loolu jeex ci réew mi question yooyu noonu yaakaar naa ni moom mooy question yi nga xamante ni yu central la te il faut impérativement sénégalais bu ne nga posé wu ko sa bopp est-ce que pare nañu ñun sénégalais yi pour bàyyi réew mi ci loxo yoo xamante ni waa ji lu ko neex lay def boo ko dénkee sa alal mën na ko jël mu rawale ko wala mu jël ko jaay ko wala mu jël bazarde ko est-ce que pare nga dénk ko sa alal à plus forte raison nag sa réew koo xamante ni boo ko dénkee sa alal mu dem ak moom kooku yaakaar naa waroo ko dénk réew parce que réew mi encore une fois wax naa leen ni yàgg nañu am réew boo xamante ni am na géej
am na suuf am na nit ñu valide macha allah am nañ jeunesse bu consciente et tout mais réew mi li ñu doon wax ci ay ressources naturelles en tout cas yi gënoon a fës ci ressources naturelles yi nga xamante ni ñoo ëpp solo ëpp dayo xamuñu woon ni am na ci réew mi léegi nag comme découvrir nañ ko bay wax exploitation yoon la 2024 bu ñuy tànn njiit ñu tànn njiit boo xamante ni dafay nekk à la hauteur des enjeux loolu kase nañu wax di ngeen gis nag ku ne dina jug parce que pétrole bii xam nga aussi neexul ngay dégg ñu lay naan Sénégal war na commencer di exploiter pétrole yow nga nekk njiitum réew nga wax fi jóge bàyyi leen nag pétrole bi parce que ñoom jàpp nañu ni alal bi voilà dañ ko war a séddoo wala yooyu noonu moo tax seen entendement sax mooy non du ñuy dem di leen bàyyi pétrole bi dañuy dégg souvent ñuy wax loolu officieusement du ñuy dem di leen bàyyi pétrole bi mais pétrole bi moom moo leen ko bàyyi ak bañ a bàyyi nee nañ la depuis 2016 les ressources naturelles appartiennent au peuple te exploitation ressources naturelles yooyu noonu ñun dañ si war a gis suñu bopp et malheureusement ba ñu commencé di exploiter ressources naturelles ici au Sénégal ba tey nañ ñu wax fan nañ exploiter ressources naturelles ba ñu ni ñu ressources naturelles yi de moom nañu exploiter nangami milliards yi moo tax ba ñu tabax fi stade bi moo tax ba ñu tabax fi université bi ak feneen amul yow nag ngay exploiter or zircon fer phosphate yeneen ak yeneen te ba tey jii nii pour nga am benn infrastructure da ngay obligé dem contracter ay prêt yow am nga xaalis en tout cas am nga foo xamante ni boo fa jaaroon di nga am xaalis bi nga soxla mais doo fa jaar yow yaa ngi préféré dem di lebi ji alal pour ñëw di tabax ay infrastructure alors que am nga ressources naturelles yoo xamante ni boo leen exploité woon normalement waxuma la infrastructure mais di nga mën a def lépp li nga bëgg donc je crois que vraiment loolu dafa am solo bu baax a baax et il faut que Sénégalais yi impérativement ñu xam lan mooy les enjeux ñiy toog ci réseaux sociaux yi di leen naan dem leen bindu ci waxuñu leen dem leen ngeen voteel diw wala ngeen dem voteel diw dañ leen ni dem ngeen bindu ci te ñu leen di wax loolu jàpp leen ni seeni mbokk nañu parce que ëllëg yow di nga taxaw am responsabilité ci situation réew mi jamono jii nag mun nga toog nga jàpp ni que comme peut-être instant yi nii pa bi mi ngi lijjanti dépense bi wala même mi ngi lijjanti dépense bi man voilà quoi du samay souci quoi comme man instant yi jàng nañ ma sant maa ngi dem jàng ji surtout nag les entre guillemets intellectuels yu ndaw yi nga xamante ni jàpp nañ seen bopp ay tubaab boo waxee naan non ay élection de bon dañuy perdre suñu temps rek te ndeysaan loolu mooy paradoxe bi quoi da ngay dem ci jour élection nga dem ci bureau de vote yi 6 heures du matin ndeysaan xam na ñoo fay fekk paa yi ñooy julli si jàkka ji ak maire ñooy julli si jàkka ji dem rang nga gis Pape Makhtar bi nga xamante ne jàppee na boppam intellectuel bon yaakaar ni moom tubaab la affaire yooyu nga wax ko mu booy ay élection yi man taluma ko gars yi dañuy caaxaan xam nga loolu tey jii moom mooy wane quelque part que ñun dañu retard te retard yooyu noonu lenn moo ñu ko teg mooy que souvent dañuy nax te nit ñuy naxee nag du leneen lu di ñuy gëmloo que ni lu nekkul seen njëriñ mooy seen njëriñ alors que li ne suñu njëriñ dañuy naan ni loolu amoo leen si amul en tout cas du seen i njëriñ tey nag suñu njëriñ mooy que ñu fexe bindu ci li nga xamante ni mooy liste yi bu ñu bindoo ci liste yi nag bisu 25 février boobu noonu incha allah 2024 ñaan yàlla may ñu fekkee tal bu ñu demee bay tànn njiitum réew mais bu ñu taxawee ñu taxaw ak suñu conscience ñu ni vote bii de defuma ko seulement parce que kii man moom ñoo bokk tarixa defuma ko parce que man moom ñoo bokk village defuma ko parce que man moom ñoo bokk koñ defuma ko parce que man moom ñoo bokk parti defuma ko parce que dama koy def tout simplement parce que sama avenir man li si jot li si des bëgg naa ku ma ko sàmmal ci anam yu gën sama avenir njaboot aussi bëgg naa ëllëg bu ma taxawee du ma am benn problème ak ñi nga xamante ne mooy samay doom parce que ñun encore une fois dañu nar a am responsabilité bu rëy parce que bu ñu demee ba fileeg 15 ans wala 20 ans bu ñu defee ay choix yu baaxul xale yi bu ñu màggee daañu ni yéen lan ngeen doon xoole ba ñu leen nuwee Sénégal amoon na pétrole amoon na leneen ak leneen yéen lan ngeen doon xoole yéen askanu Sénégal yéen suñuy wayjur lan ngeen doon xoole ba alal jooju noonu ñu bàyyi ko ñu koy dilapider ba ñaari nit ñetti nit kese bénéficié aussi yéen lan moo nekkoon seen responsabilité jamono jooju
te bu ñu waxee loolu dinañu am raison si ñun te ñun war nañu mën a éviter lool te nu ñu koy éviter lenn kese la mooy dès à présent ñu fexe ba fagaru wuti ji li nga xamante ne moom mooy suñu ay carte électeur te waajal li nga xamante ne mooy élection bi te élection bu kenn nangu kenn influencé la yow daal na nga jàpp ni alal booy dénkaane alal bi dafa am valeur comme ni ngay dénkaanee alal bu am valeur sa pochette bu am léegi ay millions am or ak i diamant est-ce que pochette boobu di nga fekk benn samba boy bu tudd Pape Makhtar di ko dénk doo ko def à plus forte raison réew boo ko jàppee noonu rek je crois que ni mbir bi dafay yomb dafay simple te aussi mais bu demee ba kii nga xamante ne am nañ ci moom yaakaar ñu dénk ko mu doxalee ne la mais Abdoulaye Wade jaar na fi Abdou Diouf jaar na fi Moussa lu mu tudd Macky Sall aussi dina fi jaar keneen aussi dina am app parce que dénkaane la te dénkaane dafa am app te luñ ko appal bëriwul fukki at la bu maanaam fukki at mooy à supposer que bu am 2 mandats juróomi at la alors bu nekkee si juróomi at yooyu noonu moom wane na leneen wane na cuune wane na leneen trahir na li nga xamante ne mooy promesse am mais boobaa aussi ñu rocceeku nànk wëlbatiku dénkaat keneen te du mës a tax ba ñu décourager ci sénégalais yi parce que encore une fois même boo doon ni 1 million de politiciens moo nekk Sénégal sénégalais yi yaakaar naa 17 millions nañ 1 million représenté wul dara ci 16 millions te matuñu sax loolu matuñu sax 100 000 personnes bay mat ay 1 million surtout nag ñu jubadi matuñu sax 50 personnes ba ñuy wax ay waxu 1 million waki 10 millions alors 50 personnes warut a tax 50 personnes yuy jubadi warut a tax ñun ñu décourager ci Sénégal loolu mënut a ne parce que Sénégal encore une fois ay valeur la Sénégal ay vertu la Sénégal ay jàmbaar ñoom ñoo fi nekk bu ñu gëm nag parce que tout simplement même personne nañuy gis ci télé bi wala ñoom nañuy dégg ci rajo bi ñoom nañuy waree ci journaux yi di leen bind ci seen scandale ba ñu yaakaar ni ko homme politique yëpp a yam loolu ku la ko wax rek xamal ni waxu caaxaan kase la waxu caaxaan kase pour décourager la pour que ëllëg bu tànn waree am yow nga bañ a tànn te ñoom dinañ fexe ba ñi nga xamante nañ leen di manipuler ñooñu tànn leen loolu dañ koy réussir souvent c'est-à-dire ñoom dañ lay décourager parce que xam nañ ni bu yow boo amee sañ-sañ te war a tànn doo leen tànn bu ñu la décourager ba noppi ba yow nga toog sa kër ba ñu nelawal la ñu wëlbatiku dem ci Pape Makhtar mi ñu mën a manipuler mais ñu jënd kartam def ay achat de conscience maanaam yow sa toog bi ngay toog du am benn incident par rapport ak moom li mu bëgg alors que boo jugee parce que yow menace nga ci moom moo tax mu lay décourager nit nag yow yaay xam fan la sa intérêt ne fan la sa njëriñ ne njëriñu Sénégal jamono ji mi ngi nekk ci patriotisme nag dafa tëj lépp économique ak leneen patriotisme nañu soxla ci réew mi réew boo xamante ne bu tudd Sénégal bu amul woon ay possibilité ak ay opportunité doo gis chinois yi di jël seen ay milliards di ko investir ci réew mi doo gis français yi di jël ay milliards di ko investir ci réew mi doo gis ñeneen di jël seen ay milliards di ko investir ci réew mi sénégalais kese moo dul investir ci réew mi parce que sénégalais dafa amul sax lu muy investir bu dul lu mu tudd minorité politique yi nga xamante ni le plus souvent seen alal ci ay anam yu douteuse nañ ko amee donc vraiment bu nekkee réew mi tey jii dafa nekk dafa nekk lu attractif économie sénégalaise ñu bëri teg ci seeni gët parce que am na loo xamante ni war na leen ko mën a indil donc loolu nag bu amee ñun aussi war nañu mën a am fulla ak fayda poser wu les bonnes questions pourquoi chinois bi di jël alalam ay milliards bàyyi réew yëpp ñëw Sénégal bi donc Sénégal nekkul réew boo xamante ni réew bu amul dara pourquoi te réponse yooyu nag mi ngi nekk ci ñun dañ ko xoolee suñu bopp boo yoroon alal est-ce que di nga ko dénk koo xamante ni ku jubadi la waxuma waxu soxna waxuma waxu njaboot sa alal rek est-ce que di nga ko dénk ku jubadi yow nga bëgg ni da ngay dénk sa alal ku jubadi da ngay dénk sa njaboot ku jubadi da ngay dénk sa jabar ku jubadi da ngay dénk say waajur ku jubadi da ngay dénk sa famille ku jubadi est-ce que loolu yanu na maana donc je crois que vraiment loolu question boobu noonu ñëpp xam nañ ni yanul maana et que ñun ñoo am responsabilité bi te war nañu mën a assumer vraiment suñu responsabilité di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous lundi incha allah ci beneen live. bul fàttee abonné bul fàttee abonné